asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog daara yi Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji di jaajëfal bokk yépp tabaarakallah di jaajëfal waroom xam-xam yi fiy joxe bind saa yu ne di jaajëfal it bokk yi nga xam ne ñooy jàppale daara ji ci lootaabe gi nu fas yéene dikk ci baytu bis bi jukki lenn ci bayit bàyyi ko ci marsiya sëriñ Masamba xam ngeen ne noo ngi dëgmal bisam te bisub waaju baax bisub fàttaliku la bisub ñaan la fàttaliku ay jikkoom ay jaar-jaaram man caa jànge man caa roye man caa dëgërloo booleeg ñaanal ko dara ëpp ko solo fekkoon na nag kenn ci mag ñi fekkoon ak dundam te dundu gaa yu baax yi ñoroon leen ba mu bindoon ca wax ci njëlbeenu marché bii ne te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen ci marché bii la ko waxe woon bu Sëñ Masamba bi te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen fekk lu jiitu loolu dafa njëkk a wax ne budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur xuqal bukaaw teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul saagaati muy marché bu gànjaru bu bari ay mbir yu ca nekk yu feeñal Sëñ Masamba nim baaxoo di def marché ku muy ñëw ci yow ku ne rek day am anam gum ñëwee ci yow gu xam-xame waaye gu mbatite ndax xam ngeen ne bi muy ñëw ci Sëñ Mbàkke Buso ci marché am ñëwin wa wuute na ak bi muy ñëw ci Sëñ Daam waaye itam nag wuute na ak ñëwin bi mu ñëwee ci maam Cerno wuute na itam ak bi mu ñëwee ci Sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Anta ak itam bu Seex Ibra ku ci ne bu ngeen xoolee njëlbeenu wax ji rek xaal bi koy joo ci ki muy ñëw da ciy feeñ ak ci njëlbeenu wax ji rek ni muy wanee ak ni muy feeñale fi mu jëm waaw xam naa loolu buñ ci duggee sax dana tax lii fi ñu bëgg a jëm duñ ci mën a sori dëgg-dëgg ndax marsiya Sëñ Mbàkke Buso bu ngeen seetloo rek ci njëlbeenu wax ji dafa feeñal xaat ne ki muy marsiya jëme ci moom boroom xam-xam la bu mag te Sëñ Mbàkke Buso yaakaar naa ku ko tudd walla ku koy gendiku da nga gis jikko yu bari yu kawe waaye nag dana fees lool ci ne ab boroom xam-xam a ngi nii bu ñëpp nangu rawatina waroom xam-xam yu mag yi ci réew mi nangu nañ ne kii boroom xam-xam bu mag la ci réew mi moo tax bi mu koy marsiyaal day feeñ lool xam-xam bi ci Sëñ Mbàkke Buso ba noonu la duggee ci làng gi bi muy jëm ci moom dafa takkaayoo walla dafa yor godaar yi faggul dey dégg nga kaakay xam-xam la yóbbaale nga xam ne loolu fees na lool ci biir marché bi njëlbeen gi rek wane na ko ahaaja kalkaliya xaalu sawqi li faqdi saalikin tariqa alxaqi foofu la ko tàmbale ahaaja kalkaliya xaalu sawqi li faqdi saalikin tariqa alxaqi sayqi suyuqi kaasifi lkurubi algedewi alaalimi lbusuubi qarmi lquruni aylami suudaani baxri lbuhuri mawridi lzamaani huwa tawilu lbaaxi fi lfununi wa saaxibu lsharafi fi luyuni
abki ala diamatin busubi as-shaykhu mbakki bu sa zil xurubi door wax nag ne xerawlu leen ma dellu marsiyaati bahrul ulumi saahibul ayati. waaye ci biir way wi ci marsi Sëñ Mbàkke Buso boobu ni ma wax ne kenn ku ne nam mel da cay feeñaale. dafa ginnaaw Sëñ Mbàkke boroom xam-xam la bu siiw ci xam-xam. Godaar bagage yi Sëñ Musaa yóbbaale ci marché bi daf ko feelu daf ko fekk ci daf ko waye wayinu naxwu grammaire lëg-lëg. dafa jël baat yu jub kàddu booy làkk te déggoo grammaire déggoo naxwu baat yi ngay toggale du mën a dem, kon faw nga peeg loolu door a mën a làkk. loolu nag boo ko peegut wala sax mën nga koo peeg waaye saa boo juumee day feeñ, dañuy yëg ne juum nga. kon foo yàqi baat rek loolu ngeen di wooye faute, loolu tubaab di wax moo boo damm mu ne faute ndax réyal gi mu ko réyal. léegi nag ni nga war a jube, ni say kaddu war a jube ci li ngay làkk dafa war a méngoo say jëf ak say jikko ci tege ci yoon wi. te xam nga ne Sëñ Mbàkke ku tege woon la ci istiqaama, mu daal di koy feelu nag ci naxwu, jël ko def ko naxwu waaye ko ci fànnuk naxwu. daal ne su Bamba doon naatun mu def manuutu moo topp jéegoom ya ba mën koo wuutu. su Bamba doon fi'lun mu man di faa'ilu mbaa mu di maf'ulun bihi ni faadilu. mooy fi'lu maadin dootu xam mudaari'u kenn du niróoteeg moom bi amrin saari'u. déglul xafad na bidaatan rafaa na sunna nasab na fardan ba sukkuun na janna. Sëñ Mbàkke lay wax xafad na bidaatan rafaa na sunna nasab na fardan ba sukkuun na janna. wa saaxibul xaali bina wa masdaru laysa lahu mislun sharifun xaydaru. wa xaaluhu yajiu indi nasbuhu jaarun wa majrurun li xalbi xubbuhu. maanaam wax lay joox dana ñëw beneen yoon incha allah ci marché Sëñ Ba man maa ngi xuus sax ci waaye ci marché Sëñ Masamba lañ jëm si. waaye dama jubloo wax rek ne marasiya yi marsiya bu ci ne boo seetloo kami martial te xam ko dëgg-dëgg rek waaw dana la ca defal nataal peeñ jëmmal niral goo xam ne rek da ngay daal di xame ci bayit yi la jëmm ja gënoon a am ak jagle. waaw boo ko seetloo ci sëñ Mandumbe tërbiya ak mbay ñi ci gën a siiw ci yoonu murid la bokk. waaw moo tax mu tudde ko baykat bu mag ba bi mu koy jaal sax ci marché bi da ngay déglu muy jaale jumtuwaay yi sëñ Mandumbe doon jëfandikoo da koy jaale waale. waaw la mu wax ne ku deeti teel a sébbulu nga xam ne sëñ Mandumbe da daan fuglu maanaam mbay. xam nga baykat dëgg-dëgg du toog ba nawet di ko bett, balaa nawet bi ñëw am nay waajtaay yu mu war a def yoo xam ne la jiitu ruuj ak la ca ajoog jumtuwaay yu yees yaag aw jiwoog ya ca ajoog yooyu yëpp. waaye ci waxin wi rek ku deeti teel a sébbulu tey waaju teel a jébbulu noor ak nawet du noppalu baykat bu rëy ba jiitu na. Ahmadu Ndumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jihaar, maanaam dafa jëloon jihaari mbay def ko muy jihaaram ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ahmadu Ndumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jihaar xandoor ba damm na ci waar woy Mbàkke Bàlla wàcc na. bay na pataar bay na mbayaar bay Mbàkke bari ay sabaar bay na ca maarooki wanaar wallaahi loola yàgg na. bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci joor seexal na sayxu Balla joor ba réewi saasal mokk na. wéetal na njëndeem la fa saam xol yaa ngi firfiri di saam. wéetal na Abdu ma fa ndaam xarit bu baax ba
ñàkk na digganteem sëñ Daam ak sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibra ñett ñooñu dañu am ak duggante goo xam ne ku luq njuur ci yoon wi da nga ci xam dara. mu dolli ci ne dundal nga réewi Sénégal jàlle nga ñépp yaa di gaal dugub bi suuna yaa ko yàll loo masa walli nangu na déglul woy soona dégg nga woy suuna tee nga jooyle ma mbaa gerte yow nga jooyle ma moo feela tee nga feelu ma nde yow sa xur wi sàppi na gis nga yooyu sëñ mënu be daan bay yàgg ak ñoom def ci lu dul jeex jóor ko ci suuf si mu ñor meññ mu jox ko julliti yàlla yi jaamu yàlla yi jox ko sëriñ beeg njaboot gi ñu jëfandikoo ko xéewloo ci jaamoo ci yàlla woy suuna tee nga jooyle ma mbaa gerte yow nga jooyle ma moo feela tee nga feelu ma nde yow sa xur wi sàppi na waaw waxin woowu nga xam ne moom lay def ci marché yi rek laa bëgg wane niki noonu it soo ñëwee ci marché Sëriñ Daam Abdourahman Lo da ngay gis ni muy fésale ni muy wane dégg nga ak jagleem ci jàngale alquran ak yar ak defar xol ak xel di ku ci amuk jagle akuk may ak i ngëneel nga xam ne ñim jàngal ci wuur bu njëkk bi nga xam ne ñi njëkk a génn mag ñu njëkk ña moo leen jàngal te dana feeñ ci way wi ñooñaa jàngalaat ñi fi raw marché boobu mi ngi ko tàmbalee ci bismil ilaahi ci mbër mi tudd rahmaana laa ñaane Cheikh Bamba dend ak Abdourahmaana bi jaahi cheikhi xadimil Moustapha mi nu gën laa ñaane yërmande ngir Cheikh Abdourahmaana buur yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ ndaama abdu ngir amatun kuy xamle quraana buur yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ ndaama abdu ngir amatun kuy xamle quraana aahin ala faqdi cheikhin aabidin wariin ngirum sëriñ bii ku ciy xamleeti furqaana tuubaa ki ndaama ki waa mbakkee ki waage de sax kenn taalatul jàng woy Cheikh Abdourahmaana di soññe ngir ñu gën a góorgóorlu ba ña fa des a kus néew sax ñu fonkaat liñ yor taal yaa ngi fay ne gamaj kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tariloo alhaaji gaawaana gis nga borom gaawaan sëñ daa ma ko jàngal ma ko tariloo alxuraan taal yaa ngi fay ne gamaj kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tariloo alhaaji gaawaana daarul alima ki waa daaru salaama ki waa mbàkkee ngi jooy kay tabax lekkool fa ruhbaana way man te way man te way nun mbàkke buñ xamatul kuy xamle ndaw mbir mu jaaxal gaa yi diiwaana ndax njariñ li ne ci jàngale alxuraan ak dindi ak réer ci nit loolu dakkee maar day tali way man loolu nag jar na jooy way man te way nun mbàkke buñ amatul kuy xamle ndaw mbir mu jaaxal gaa yi diiwaana kadaa xam ak kamu daa xamloo bu ñëpp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rëy maana kadaa xam ak kamu daa xamloo bu ñëpp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rëy maana kadaa yareek kamu daa yarloo su ñëpp ne mes te kenn yareetul fi nun ndaw reewa ndey laana wax na ci wax yu xóot yu ama am solo noonu mu waxee ne taal yaa ngi fay ne gamaj kenn jàngatul ba doos te xam ne moo tariloo alxaaji gaawaana ni la waxee it ne Cheikh Abdou moo di aminul wax yi booba fi nun moo wéll dënn yi leeral xol yi azmaana waaw wax ju xóot moo wéll dënn yi leeral xol yi azmaana daal ne nag Cheikh Abdou moo tariloo Cheikh Moustapha tariloo alhaaji Fadilu moo xam mbooti furqaana loolu yaakaar naa doon sëkk Cheikh Abdou moo tariloo Cheikh Moustapha tariloo alhaaji Fadilu moo xam mbooti furqaana Cheikh Abdou moo tariloo kuy mbakke fi nun sirrub araf moo ko rangoo moo ne Ousmaana waaw marché boobu it incha allah des na ci dikk
ci ni mu doonee Seydina Ousmane ci diggam ak alxuraan na Seydina Ousmane dajale alxuraan ak ya ci aju sëñ Tuubaa daal waxuma la moom waaye gaayam yi rek doy nañu sëkk te ku sallallaahu alayhi wa sallam amoon sëriñ bi am na ko marché boobu it des na ci dikki noonu itam la ko wane ci marsiya as Cheikh Ibrahima Fall wane diggam ak sëriñ bi seenub ànd dégg nga mel ni kuy dem fi béréb nga war koo gunge war a am loo wane ci moom ngir nit ñi gën koo xam gën koo jariñoo mel ni itam ànd boo xam ne démb la woon ñi ñëw di ko dëggal si mbaa di ko jëmmal si mel ni itam koo xam ne dafa yor lu baree bari yor lu ne feeñal ca sëlëf rek feeñal ca tuuti denc la ca des kee ñëw xam ne kii denc na lu ëpp loolu wala fii ñu ko teg ëpp na foofu mu bëgg koo wane te moom du mën a wax maay kii wala maay kaa du mën a wax it ne yem leen ma fii waaye liñ miin wetu sariya geek wetu xam-xam geek sëriñ ak taalibe bu simple bi ñu xam ak yooyu yëpp mën na caa yem waaye am na lum denc lu gën a gaaw loolu gën a foor kenn nag mooy ñëw ngir wane si loolu misaal ko itam ci ab séet ak doom dikkeem nga xam ne sëriñ morom yaay sëriñ murid yaay topp ma ab séet morom yaay topp ma sëriñ murid yaay topp ma jéem leen a wàlli seen poma te ba pom yi ngeen di fexe maanaam ñu bàyyi fi àddina te wuti ëllëg waaw sàkku ji àllaaxira jee nga xam ne mooy yëf yi wane itam doom dikke nga xam ne séet bi buy dem ginnaaw gan la ginnaaw séet daa bëri bayre ginnaaw dañ ko fonk ginnaaw nangam ak nangam dañ koy teral di ko berndeel mu mel ni buur ak yëf yu bari du ko mën a def dañuy xaar sax jël ab diggante dañuy xaar sax mu fóot diggante dañuy xaar sax mu bale diggante dañuy xaar yu baree bari mii nagut kër gi nangam ak nangam ka koy defal yooyee nag di ko defal yawee ak mu am ku muy waxal ak ku muy waxtaanal ak ku koy waaw moom it xam naa des na ci ñëwi def na ko ci maam Cerno Birahim boobu yaakaar naa mas nañ cee indi ay yëf xam naa des na ci dikkaat ak maam Cheikh Anta moom it gis nga ko fi mu jaar ak moom ba muy ndaw ak ni mu ko defee buur jullit ak moom daal marasiya yi moom am na ci yu fi jaaroon ñu jël ko benn waaye des na ko jëlaat di ko nafar waaw tey nag ginnaaw dañoo bëggoon a dugg ci bu suñ Masamba bi xam naa buñ ci gaawut kii leneen mën na noo fab bi waaye boobu it boo xoolee njëlbeen gi dafa mel ni xam nga bi muy dem ci suñ Mbàkke Buso bi muy dem ci suñ Mandumbe ak Cheikh Ibra du bokk ak maam Cerno waaye fii dafa mel ni ab mool bu gàddu mbaalam dem ca géej gi wax ju xóot la ko waxee nag waaw ginnaaw moom léegi day indil murid yi jullit yi leen wutal xéewalu luy dundal seen ruux seen xol seen luy defar seen jikko di leen indil te di ko jële ci tooli dër yi ci garab yu mag yi dégg nga ci nit yàlla yi seen jikko yi seen mbaax yi la leen di jàngal ngir murid yi man cee man di jullit yi man cee naan man cee xéewlu mu indil leen keneen waaye bii yoon nag bi muy dem dafa mel ni mool bu gàddu mbaalam wuti nag ca géej ga ngir wuti jën ba mu demee nag mu ne awma jën wu ndaw waaye ngaaka laa am ngaaka yaakaar naa moom ngeen di wooye baleen bulo déglul wax yin wi bismil ilaahi werakaanu bamba njàmmee ngi deeti joow pakeem ca bël ba njàmmee ngi deeti joow pakeem ca bël ba pake mooy gaal gu ndaw gaali loo ci yooyu léegi nag boo ko joowee ci bël ba nag di dem kon am na looy jëli déglul ku lab ci géej mool ya di xeeñ sa mboor ma ku lab ci géej mool ya di xeeñ sa mboor ma ku dee ci jéeri gaa ya sànge njoor ma mbalaanum njoor mooy mbalaan mu weex boo dee ci jéeri léegi nag dafa dem ci géej di fa jëli déglul waxin wi bamba di géej murid yi ñoo di jën ya lu dee ci géej loola du murum tan ya murid du gis mu nakki rek nakira ji wax a biire xam ko doy na ngóora waaw fexe ba xam lii doy na ngóora déglul njàmmee di mool bi xuus ci géeji bamba di wane yoon wa gaaya jàlle pom ba jaar ci géej gi ba jàll dafa jafe léegi nag yoon wa ca gaaya jaare muy pont ba jaar ba jàll njàmmee leen ko di wan moo leen koy wan ndax àdduna géej la ku yeex lab mu ne nag njàmmee di mool bi xuus ci géeji bamba di wane yoon wa gaaya jàlle pom ba ñu ne ko mu ne
ndax ku mënul ndox te taxaw fa tën ba lee pake ñëw jàlle la fab sa yan ba. su fekkee ne mënul ndox te taxaw fa ca tën ba léegi nga gis pake gaal gu ñëw jàlle la fab sa yan ba yóbbaale la. waaye nag mu ne gaa yi xam leen ne gaaya seeni ruux du faatu seeni yaram du ràpp ñoo ko yaatu. gaa yu baax yi ñoom duñ fi jóge. loolu alxuraan ko njëkk a wax wala taqulu amwaatum bal ahyaa. xam leen ne gaaya seeni ruux du faatu seeni yaram du ràpp ñoo ko yaatu. soo ko gëmul jàngal wala taqulu ba dem ca ahyaun ndekoon nga wóolu mooy wala taqulu amwaatun bal ahyaun. waaw wax na ci waxin wu yéeme. waaw gis nga ca lay waxee naan xerawlu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka xerawlu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bajjo ba daanu na ca digg géej ga. waaw xawtoo mooy séddoo loo xam ne mbooloo ko àndandoo di ko séddoo di ko maanaam nga xam ne du doon lu tuuti lépp loo gis ñu koy ñi leen ñaan xawtoo ñi leen xawtoo mooy lu rëy rëy rek loo xam ne dañ koy séddoo. léegi nag yéen jën ngeen doon wut ngaakaa ngi nii. waaw waxin la daal wu yéeme ndeysaan wallaay keroog bam ne jirim fa kawlax géej gaa nga ànd ak dex ga lépp yi fàllax ma marsiyati sayxinaa ma samba tab ba fi daa roy roy lu sayxi bamba yaa malakal mawti alladi tumitu bi isni may yuxyi wala yamutu. yow ba nga yóbboo xaadimu rasuli teewoon nga dégg fi caat nu bañ koo suuli. yow ba nga yóbbee xaadimu rasuli teewoon nga dégg fi caat nu bañ koo suuli. waaye la yóbbu xaadimu rasuli du bàyyi kenn ay na abul batuli. wa kullu nafsin màkkataaki mbàkke zaa'iqatul mawti bi xëyri shakki. bakkan du yees ab dig du weesu ab dig wàllu yu yaag buur yaag ña def fi wax dak. moo tax way la wu yéeme wu làmboo moom itam ay njariñ. xam naa dees na ci dikk bis moom itam waaye nag dama bëgg a jukki ci biir tuuti rek as ndiggante ci diggante sëñ Masamba ak sëriñ bi ak xasida yi nu def ko ab yóbbal ci màggalu sëñ Masamba gi te tëj jataay bi. kon mbokk yi nu dikk ci baytu bis bi di ci ànd ak daare sëriñ Moussa Ka fas yéene jukki aslëf ci marsiya bi nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka defal sëriñ Masamba radiyallahu anhuma. sëriñ Moussa Ka dafa wax ne ma dellu wax xar baaxi Cheikh Masamba yoo xam ne nekkul ci kudul Cheikh Bamba. ma dellu wax xar baaxi Cheikh Masamba yoo xam ne nekkul ci kudul Cheikh Bamba. Cheikh Bamba mas naa bind taalif suul ko deeyaale caag buur yàlla ndax mu yool ko. Cheikh Bamba mas naa bindu taalif suul ko deeyaale caag buur yàlla ndax mu yool ko. sëriñ Masamba bind mbootum lef wa jox ko sëriñ ba te gisul taalif wa. sëriñ Masamba bind mbootam lef wa jox ko sëriñ ba te gisul taalif wa. di ñaan sëriñ ba la mu ñaanoon yàlla xarfan bi xarfin moo di sibtu balla. di ñaan sëriñ ba la mu ñaanoon yàlla xarfan bi xarfin moo di sibtu balla. sëriñ bi daldi laaj mbiram boroomam mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. sëriñ bi daldi laaj mbirum boroomam mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. la nga jiwoon sax na mu gis gàncax ga borom basiiratu la yëg na tex ga. la nga jiwoon sax na mu gis gàncax ga borom basiiratu la yëg na tex ga. tey lépp loo texati soo ko raadoo na ko bayaat wolli ko mooy muraadu. tey lépp loo texati soo ko raadoo na ko bayaat wolli ko mooy muraadu. bisub keroog la ko sëriñ bay sottiloo mbooleem xasaayid yam bindoon di toppaloo. ca mooma xat la ko sëriñ bay maasloo taalif yi yépp ful ku lay daarloo. mu naa dañuy jëmm yu xandula ki ruux soo leen bindee maas leen ñu ànd ak seeni ruux.
mu naa dañuy jëmm yu àndul ak i ruux soo leen bindee maas leen ñu ànd ak seeni ruux. xasidakat yay tari mat na booba lima fukk ak ñaar laaj ko ibra buuba. xasidakat yay tari mat na booba lima fukk ak ñaar laaj ko ibra buuba. ca mooma xat la ko sëriñ bay wutloo téeméeri saatu ak fukk ak lam tofloo xëyadun. ca mooma xat la ko sëriñ bay wutloo téeméeri saatu ak fukk ak lam tofloo. ca mooma xat la ko sëriñ bay sotloo téeméeri junni xalima ak lam tofloo. ca mooma xat la ko sëriñ bay sotloo téeméeri junni xalima ak lam tofloo. ca mooma xat la naa ko bul ma tàggu lu nekk bind naa ko mang ca fulku. lu war a génn lépp nanga ko génne lépp lu warta génn bul ko génne. lu war a génne lépp nanga ko génne lépp lu warta génn bul ko génne. ca mooma xat la Seex Masàmba sotti téere borom gaawaan ba doon ko fàtte. ca mooma xat la Seex Masàmba génne wasilatu rubuuxi dal nuy sànni. ca mooma xat la Seex Masàmba génne wasilatu rubuuxi dal nuy sànni. moo génne woon xadaaiqul fadaili min fulkihil masxuuni inda jurbeli. moo génne woon xadaaiqul fadaili min fulkihil masxuuni inda jurbeli. maa ko bindal Seex Madu Ndumbe Mbàkke ca mooma at kenn du ne moo ko bëggee. ca mooma xat la ko ne maa ngi ci xalwa del digle tey tere nde yaa ngi ci jalwa. ca yooya xat la ko ne maa ngi ci xalwa del digle tey tere nde yaa ngi ci jalwa. ca mooma xat la ko ne maa ngi ci xalwa nit ak juróom-ñett na mat bagalwa. nit ak juróom-ñett yi suñ bi daan laaj. ca mooma xat la ko ne maa ngi ci xalwa nit ak juróom-ñett na mat bagalwa. ca mooma xat la ko yebal mu dem ndar jaale magam Seex Coro gis borom ndar. ca mooma xat la ko yebal mu dem ndar jaale magam Seex Coro gis borom ndar. dongom ya jàng nañ fa kër borom ndar muqaddimaat ak gës bu toj fab kaadar wa góore waay. dongom ya jàng nañ fa kër borom ndar muqaddimaat ak gës bu toj fab kaadar. bokk yi kon xam naa fii lañu yem ak yéen tey ci baytu bis bi. yan déggiin yan gisiin yan njàngiin lees ci mën a jëlee jërë ngeen jëf.